أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. السيد أحمد الصاوي نينا صلاة بوغو من تدو صلاة النور الذاتي. أبو الحسن الشاذلي موم لنكو أسكنالي نينا بن يوم بي mingi tolloog téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. lim biñ koy def ngir dindi njàqare mooy juróomi téeméeri yoon. kon salaatu googu lu am dooleel segam boo ko defee benn yoon am nga yoolu ku defoon téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السيد أحمد الصاوي نينا كشرح ورد الدردير صلاة جوجو ميني كووي صلاة الفاتح ci Seydina Muhammad al Bikri la jóge mu ne am na lenn ci sangi maghrib bi ñu ne dafa nekk ci téere wàcc ci Muhammad al Bikri jóge ca sun borom subhanahu wa taala. salaatu bi yéeme la lool lool te am doole lool. nee na ku ko wax benn yoon ci sa dund doo tàbbi sawar. nee na lenn ci sang yooyu nee nañ benn yoon bi mu ngi tolloo fukki junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. am nañu wax ne juróom benn téeméeri junni. nee ñu ku ko saxal ñeent fukki fan yoo jéglalu benn bés def na la jéggal sa mbooleem bàkkaar yi. nee ñu guddik alxamis wala guddik aljuma wala guddik altine boo jullee ñeenti raka bu njëkk bi nga jàng fatiha ak inna anzalnahu fi laylatil qadri ba mu jeex benn yoon. raka ñaareel bi nga jàng fatiha ak ida zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex benn yoon. raka ñetteel bi nga jàng fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun ba mu jeex benn yoon. raka ñeenteel ba nga jàng fatiha ak qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex benn yoon. nga teg ca qul a'udhu bi rabbin naas ba mu jeex benn yoon. boo pare ci julli gi nga werd salaatul faatihi junni yoon da nga dajeeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne booy werd nag da ngay suuroo cuuraayu oot. cuuraayu oot lu bari la wala sax mën ngaa am parfum oot. Sayyid Ahmadu Saawi nee na bu lay neex mën nga ko dal di jarabu ndax nee na lu wër la loo xam ne jarabu nañ ko ba am ci lu wër lu ñu gis. Ahmad Dahlan nee na salaatul faatixi day jariñ kiy door a suubu ci yoonu yàlla, di jariñ ci àgg ci yàlla, di jariñ ki ci diggante bi. nee na boo ko saxalee téeméer yoon bés bu set sunu borom dina la muril kiiraay yu bare bare duy la ak ay leer fajal la say aajo ci lu yéemeel koy defe sax loo xam ne yàlla rekk a ko xam. salaatu fatixi moom yi nag am nay doxalin moom it ci waxin ci tëggin wi yu wuute. ndax am nañu na allahumma ya akram salli ala sayyidina alhudin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi
والهادي ila siraatal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. kon boobu bokkut ak bi jiitu woon nga xam ne da nga naan allahumma salli wa salli wa barik boo nga ñëw ci ala sayyidina Muhammad al-Fatih te boobu allahumma yaa akramu ji amu ca. boo demee ci wal haadi ila siraatika mustaqim biñ la njëkkoon a wax da caa teg sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi te bii ñu wax léegi wal haadi ila siraatika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim rek la wax. bu njëkk biñ la waxoon tamit boo nee ala sayyidina Muhammad al-Faatixi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa daf caa teg wan naasir la wax nga xam ne waaw boobu kon ñëwul ci bii ñu mujj a wax allahumma yaa akramu salli ala sayyidina Muhammad al-Faatixi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasir al-xaqq bil xaqq la wax amul waaw waaye tëggul yooyu yëpp boo ci jël baax na dina la jariñ nii ñu ko waxee ci biir allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bi dawaami mulki llahi. Sayyid Ahmad Saawi nee na jële na ci lenn ci gaa yu baax yi ñu ne salaatu googu mi ngi tolloog juróom benn téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy woowe salaatu saada ngir li muy waral saadatu daarayni texeg àddina ak alaaxira. al ustaad Sayyid Ahmad Dahlaan nee na ku ko saxal àddina ju jot ju ne junni yoon di nga am texeg àddina ak gog alaaxira. salaatu bu am doole la. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi adada in'aami llahi wa ifdaalihi. Sayyid Ahmad Saawi nee na salaatu boobu mooy salaatul in'aam moom lañ koy woowe. nee na salaatu boobu bokk na ci bunti xéewal yi àddina ak alaaxira. te nee na boo ko dee def lu bari yool bi la ci yàlla di bindal kenn xamul lu muy toll ku dul moom subhanahu wa taala. kon salaat boo xam ne day waral suñu borom sotti la xéewali àddina yi ak alaaxira la. kon noonu lañ ko tudde muy salaatul in'aam. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. يوسف بن إسماعيل nee na jëlee na ci charhu salawaati Dirdir ne ku saxal salaatu boobu donte benn yoon rekk sax guddik àjjuma bu ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo lay yoor ci sa biir bàmmeel boo faatoo. wax ji Muhammad al Amin as-Saghir nettali na ko jële ko ci al imam as-Suyuti. am na ñu wax ne kuy def salaatu boobu nag na koy def fukki yoon guddi bu ne. bu àjjuma jotee mu def ko téeméeri yoon ci guddi ga ba keroog muy làq ngëneel yooyu ñu wax ne moom la am ak ñu yi ci nekk. salaatu boobu ñu ngi tudd salaatul aalil qadr noonu lañ koy woowe. allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin qad daaqat xiilati adrikni ya rasulallah. salaatu boobu lu gaaw la ci dindi njàqare ak fitna. ibnu abidin nee na sëriñam ak Seyd Muhammad Shakir al-Waqaat nettali na ko ne dafa am benn bés njàqare mu rëy dikkal ko muy wax salaatu boobu. nee na bi mu koy wax da doon dox daa fekk muy dox waaye doxul lu mat téeméeri jéego rekk lam doon tiit lépp dañ. ibnu abdin nee na moom ci boppam moom ibnu abdin def na ko ci fitna ju rëy ju amoon ca Dimashq
ca Suuriya waaye bam ko defee 2 téeméer yoon rekk ca la benn waay ñëw ne ko fi la jëpp jeex na mbir ya lépp sedd na allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka Yuusuf ibn Ismaayil nee na Muhammad Xaqi Ahmadi An-Naazili tudd na salaatu googu ci xazinatul asrar nee na moom Muhammad Xaqi Cheikh Moustapha al Hindi moo ko wax ne ko boo saxalee salaatu googu da nga jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xam-xam ak i mbóot ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da nga ko ci jële ba da nga mujj sallallahu alayhi wa sallam moo lay yaral boppam lii nekk ci yow moo ko ci defal boppam nee na lu ñu jarabu la dal di tudd diw ak diw ak diw ak bokk yu bari na ñoom ñëpp def nañ ko gis njariñ ya Muhammad Xaqi Ahmadi An-Naazili nee na guddi gi mu ko tàmbalee téeméer yoon képp la ko def dal di gis sallallahu alayhi wa sallam ci ngelawam mu ne ko say waajoo ak say mag ak say rak ñëpp dina leen romb kon salaatu googu lu am solo la. Passage des Mal nag yéen ci ànd ak seen aliment de bétail dooleel jur gi aliment de bétail dooleel jur gi nag ay borom xam-xam ñoo ànd ceytu ko ndax ki ko taxawal éleveur la comme ñun ànd ci ak ay borom xam-xam yi ne fii ci Sénégal ak bitim réew xool ferñeent ci nekk ba xam ëpp na wala yées na lu mën a lor jur gi ba mu natt ko ba mu tolloog doole jur gi ñu indi ko moo tax ñu tuddee ko dooleel jur gi. ban koy indee nag xool xayma nañ ko ci ay mala yoo xam ne macha allah lu toll ci ay weer ba gis ci ay résultats yu am solo moo tax ñu jagle leen ko usine bi mi ngi nekk fii ci Mboro képp koo xam ne bëgg nga jël mën ngaa woote ci 78 717 44 44 kon nag seen aliment de bétail